café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xeem-xeeme ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana al xikam fali bil mustafa xayra sham asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ja at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara xikmatul yawmi xaaju benn ñaar ñett ñeent juróom ak mboolem bànqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix si di leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci daara Hikmatul Yawmi nekk Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy mbég mu rëy mu nekk ci sunu xol ñu fas ko yéene séddoog mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi di ñaan ku ci jot ku nekk nga séddoog say mbokki taalibe mbég mi ku ko def yàlla nañ sax ci mbég ci biir Sëriñ Tuuba ak bëgg ko ak sopp ko ba àjjanay firdawsi ku ko def ku nekk yàlla na nga dugg ci biir ñaan googu ko barke Cheikh Xadim mbég mi mooy lan fan yi yëpp ku ne gis na ne am na nataal yu ñuy tasaare ci internet bi di wax ne nataal yi sunu yaakaar Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul la ci jamono ya muy teg xeeru jumaay njaareem 1918 liñ ci jot nag ci ay laaj bari na lool ba mënee su ko tontu kenn par kenn waaye démb bi ñu ko publier nag ci sunu Facebook ak sunu statut laaj yi gën naa bari te ñun duñu baaxoo ñoo publier wala ñu baaxoo tasaare loo xam ne gëstuwuñ ca ba am ca lu nu leer naññ wala sunu xel dal ca gannaaw bi nga xamee ne nag yàgg nañ ci jokkook ay boroomi xam-xam am ñuñ ci séqal sax ay jataay ak ñuñ bokkal ay groupe ñu ay kilifa di boroomi xam-xam ci yoon wi boobaak léegi argument yu nekk ñu andi ko yoo xam ne nii daloon na sunu xel ci ne kii kan mënta doon kenn ku dul Sëriñ Tuuba kon bu fekkee ne gëmoon nañ ko ñun te sunu xel daloon na ci à 95% démb am nañ ci 100% yoo xam ne nattable tuñ ne kii kat ku tedd ki la li may wax nag man la engagé ndax dafa am ñoo xam ne ñoom liñ may laaj waxtu nekk mooy lu ma xalaat ci événement bu ñëw bu nekk wala lan moo ci sama abi ñu jàpp loola kon ñooñu la ma leen di wax lu wér ci man la war a doon kon man li ma jàpp man Saalihu Si mooy nataal yi du kenn ku dul Sëriñ Tuuba fi ma ko tegit moom lay indi nii ngir mu leer dafa am ku ñuy wax Sëriñ Seex Coro démb ma jokkoo moom muy ku baax moom itamit ñu bokk barab yoo xam dañ ciy yëngatu ci wàllu xam-xam Sëriñ Seex Coro way juróom mi ngi tudd Sëriñ Mamour Mbàkke moom Sëriñ Balla Coro Sëriñ Seex mii nag démb dafa jokkoog way juróom Sëriñ Ahmadou Mbàkke ñu gën koo xam ci Baay Sëriñ mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Balla Coro ci kaw suuf yàlla na fi yàgg lool te wér moom Sëriñ Seex Coro dafa wax ne nataal yi de fan yi yëpp ñu ngi ko yor ngir bëgg koo wan sëriñ bi waaye dafa fatu woon waaye démb lañ jot ci moom biñ ko wanee fa saasa amut lu mu ciy naatable amul ma dente ñëw dafa leen wax ne jëmm ji taxaw ci càmmoyu sëriñ bi dox diggam ak tubaab bi mooy way juróom Sëriñ Balla Coro te Sëriñ Balla Coro moom la ñëpp xam ci ne moo daan interpréter sëriñ bi li tubaab yi wax di tekkil tubaab yi wolof yi sëriñ bi wax ci nasaraan te loolu da ko defoon sasoo woon ko ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa moo tax mu jàngi woon tubaab yi ba am certificat ca Ndar moo tax bi fi sëriñ bi jógee ba ni mu fi jógee moom 1947 waxatul benn baatu tubaab ndax nee na sëriñ bi la ci daan liggéeyal te nekkutu fi kon dootu ko wax kon nag bu fekkee ne ki ko fi nekkal nga xam ne nii mooy doomam la joo xam ne nii du gone ndax bari na ñu mag ci njabootu Sëñ Balla
bu gisee nataal bi nag kii mooy sama wayjur sëñ Balla Coro buñ ko dëppalee ak nettali sëñ Modou Lamine Diop Dagana ak gëstu yi nga xam ne ni yëpp borom xam-xam yi gëstu nañ ko ci événement boobee kon lañ ca jàppoon ñun day gën a yokk dañuy jàpp ne kii du kenn ku dul sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul man loolu laa gëm te it loolu laa jàpp itam. kon nag Serigne Cheikh Thioro ñoo ngi koy gërëm di ko sant ci gëstu boobu ak coono yooyu mu ci daj di ñaanal Serigne Ahmadou mu yàgg fi lool te wér xam naa yeneen détail dana ñëwaat yoo xam ne nii argument yi ñu andi ak détail scientifique yi nga xam ne nii borom xam-xam yi def nañ ko ci danañ ko ci andiwaat ngir mu gën a leer gën a dal xelu ñi nga xam ne ni ñoom dañu doon déglu ay lay yu wane ne kii moom la wala yu wane ne kii du moom kon man daal li ma jàpp mooy sëriñ bi la. kon loolu nag am nañ ci mbégte bu baax te it nataal bi itam ñu baree bari ñoo xam ne ni man de rafet naa njort ci seenu taalibe ku ci nekk ñu ci bari ci ñoom ba ci man mii dal na ma bañ ko njëkk gis am na lu ñu yëg loo xam ne nii ba jëmmi ba fi may wax yéen ña ngi koy yëg kon nag loole bokk na ci li nga xam ne nii mënees na koo jàpp ci loo xam ne du mbirum saayir waaye mbirum baatin la bu ko defee nag gëstu yi saayir yi doo ko ñëw. jumaa ji itam suñu borom tabaaraka taala moo ko fayee sëriñ bi mook jumaa yi Tuubaa jamono ba mu nekkee lambare na samp ñeenti bantam yooyee jàppee ko jàkk capitaine bi ñëw ne ko da nga koy dindi ku ñuy wax yéey li say dëkkoon Ndar doon liggéeyal tubaab bi ci jamono booba jóg jëlal par Serigne Touba di ci xuloo capitaine ba takkusaan ba timis loolu Serigne bee ko nettalil boppam bañ defee seeni mën-mën ba dajji bant yi tamit Serigne Touba daal di woy xasida goo xam ne ma ngi ko tënkee rabbana axrijna min asi xariti walimi ahluha waj'alna min ladunka waliyan waj'alna min ladunka nasira aaya juróom-ñaar fukk ak juróom suratul nisaa yi nee na bi mu agsee ci bayit wi la uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabihi wa shalbihi masjidi rahba ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ne ko nag suñu borom nangu na sak ñaan te may na la ñaari jumaa yu rëy ci réew ma te mooy jumaay njaareem ak ju Tuubaa ñoo jur jumaa yi ci des yëpp nag yi ngay gis moo tax sëñ Musaa Ka di ko nettali ne fekkoon na Cheikh Bamba defoon na jàkk fa pegg quartier ga mu jublu Makka su quartier ga yi liit Bamba daal di noddu ñuy maaj mu kabbar noonu ba faf ko gedd capitaine bi ñëw na Bamba jàkk xewu fi bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fi quartier ga wëq ñëw tasaare jàkka ja njol Makka ñëw fa ne ko am nga maxraja njol Makka wan na ko fa ay ajaayibu may ko ndigal mu taalifaat mu waaxibu ba mu wóoyee salli banaa wa sallim njol Makka tontul ko alal mukallim jibrilu tegtal ko wadu uriyaasim bur yàlla tàmbel ko jumaa yi boppam da nga tabax jumaa ju rëy fa Jurbel kenn du ko buddi kenn du julli normal da nga tabax jumaa ju rëy fa Touba te lee nga dem Daaru Salaam ak Touba kon jumaa ju rëy joojee fa Jurbel nataal yii ñu gis sëriñ bi turéel bi tege ci suuf moo yor ab pikk teg ko ci kaw xeer wi sëgg am fu mu jullee ñaari rakkaa am fu mu taxaw sëñ Balla dox diggam ak tubaab bi nataal yooyu jàpp naa man ne nataali sëriñ Touba la yal na suñu borom defal tawféex may ñu ngërëmul Serigne Touba ñoo ngi sant mbokk yi nga xam ñoo yëngu ci daara Hikmatul Yawmi ak ñi ñu jàppale ci liggéey bi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ci ndigalu Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 633 77 56 Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuyu ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh